beneen bi diine daa am ay maqaama yu kawe yoo xam ne yàlla moo koy may nit waaye ci kaw imaan ñoom ñëpp imaan moo leen jur maanaam da ngay gëm ba pare soo gëmee nag topp maraati bi di dem wax nañ imaan wax islaam wax ihsaan bu ci nekk am na ñetti doom yooyu yëpp bu nekk maqaama boppam la kenn mënu koo dindi lu ñuy wax imaan am na ñetti doom diine dafa am ñetti doom islaam la imaan ihsaan islaam mooy ina dina yandalaay islaam mooy diine ji nga xam ne moom la yàlla nangu imaan suñ ko waxee boo jàngee téere yi danga ko xam mooy nga gëm yàlla gëm yonenteem bi gëm bis pénc gëm malaaka yi gëm mboolem téere yi ñu wàcce woon gëm tamit xaybu mooy li ma wax léegi dangay gëm ne àjjana xam na safara xam na siraat xam na jéggi siraat xam na nga gëm bàmmeel bokk na ci imaan ihsaan nag benn ponk la yonent bi moo ko leeral mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo gisul mu ngi lay gis si la tasawuf génnee nag moo tax ñu ni islaam moo tax ñu ni ihsaan moo tax fa la tasawuf génnee sufiyanke yi fa lañ génnee loolu moo tax ñu ni am na ñetti doom moom ihsaan mooy lan muraqaba musaada maharifa lii ku ko mën a dindi muraqaba mooy xemem yàlla bëgg ko musaada mooy janoog moom maharifa nag mooy nga xam ko loolu moom la ihsaan ëmb imaan ëmb na tawbatu istiqaamatu taqwa ku ko mën a dindi loolu imaan daa ànd ak tawba da ngay gëm da ngay tuub istiqaamatu nga jub taqwa nga ragal yàlla boo amul ragal yàlla nooy xamee maqaama si di xeetu loolu tamit kenn moo koo dindi si diine am na lii yépp dellu na ci alquran lii lépp lu dellu la ci xol boo xam ne dafay sell ñeel boromam dafay sellal jubluwaayam ñeel boromam tawhid foofu nga koy xamee si ihsaan nga koy xamee mooy nga rafetal sa jëflante yi nag sa saayir ak baatin ci mboolem jullit yi si mboolem jullit yi yii yëpp ay maratib la yoo xam ne bu ko nit ki paasee kooku beneen nit lay doon li yonent yàlla wax yonent bi mbindeef la comme yéen wala waaye nag dañ koy wax yu lu ci indi waaye nag gi tey man suñ ma waxoon bëgg bàyyi mbindeef la comme yéen waaye am na lu des am na lu xam ne wutee nañi am na lu des walaakin gi lu ko fi indi yàlla bu waxee ne yonent yi mbindeef la waaye dañ koy wax yu moo tax yonent bi di xam loo xam ne ñëwagut kan moo ñu wax ne alaamatu saa bokk na si boon demee ba gis ñi doon sàmm gàtt yi ñëw di dëkkee taax yi buñ demee ba njaaroo nëbbatuñ ko bokk na si màndargaay bis pénc ñaata at la ko waxoon ay junni at ba mu génne àdduna ak léegi te gis nañ ko teg nañ ci seen bët wax na ne su ñëwee loolu suñ demee ba gis ko jàpp sama diine day mel ni xalwoo téye est-ce que loolu teguñ ci seen bët waa loolu du xew dafa am benn waay bu mu duggoon ci live mu ni yonent bi xamul xew loolu lan la ku la wax ne la masiihu dajaal
bis sàngam lay feeñ heure sàngam lay feeñ fii lay feeñee lii mooy xew loolu du xew ku la wax ne du dugg Màkka ak Medina mu masiwu dajaal Iisaa moo koy rey loolu du xew safara xaybu la te yonent bi dem na fa wax nañ ne maaliku jinaan mi gàdde safara benn yoon la mos a ree ba fa yonent ba demee la te safara xaybu la kon ñi ki doon wax ne yonent bi xamul xaybu demal nga xooli luy xaybu du farata nag nit ki ci diineem bu xamul xaybu rek diineem wérul déedéet benn lañ def muy xaybu te du xaybu muy jëmmi yàlla ji du xaybu mu ne fàng kooku moom moo wax laa ilaaha illallaah huwa awwalu aaxiru saahiru baatinu saahiru mooy lu feeñ loolu kenn mënu koo nëbbu kon yàlla moo njëkk moo mujj moo feeñ moo nëbbu kon lu feeñ loo ko mën a tuddee loolu beneen tawhiid la buñ duggee foofu dañuy ñëwaat si wahdatu wujjoot doo bëgguma dugg si wahdatu wujjoot waaw mel ni yow da nga xam li wahdatu wujjoot soo ko laajee la wahdatu wujjoot muy lépp yàlla la daa tax lépp doon yàlla lépp yàlla du làmmeñ foofu xol moo fay yegg si ak raxasam kon lii rek laa leen amoon lu mu leen di indil si journée bi ci ñi nga xam ne dañuy dugg di jaxase ay yenn xel di jéem a dox ci maaye ni nit ñi jigéen ñoo nga xam ne jànguñ naan ñin Sénégal yàgg nañu nax fekk yow ñi ngi lay nax képp ku la indil aaye wala addis bu weddi loola mag yi nii suñ kilifa yi tabax fi ay juma dem te yàlla ne képp ku noono benn wëliyu man nga dëkk déclaré xare ba nga noonoo ñoom pareel sa kanam wóoru de képp ku noonu Mawlana Cheikh Ibrahim sa kanam wóorut de képp ku noonu Maalaaji Malik sa kanam wóorut képp ku noonu maam borom Tuubaa sa kanam wóorut képp ku noonu maam Limaamu Laay sa xol sa kanam wóorut bul dee képp koo xam ne danga bañ benn jullit lum ndaw sa kanam wóorut bul dee tuubal balaa ngay dee boo ko defee rek xam nga def nga erreur boo dee si loolu rek def nga erreur yonent bi moo ne jullit piir mooy ki nga xam ne lim bëggal boppam da koy bëggal moromam lii rek laa leen doon indil